jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déglu site internet bi di baolinfo.net tey nag dañoo bëgg a waxtaan ak sëriñ Abdou Lahad Mbacké ñu gën koo xam ci Baye Lahad Say tey nag li ñuy waxtaanee mooy coow li dafa xaw a bari ci lu jëm ci mairie bu Touba ndax dafa am ñoo xam ne dañoo jóg di ŋàññi Abdou Lahad Ka di wax ne deful éclairage public ci fii nga xamante ni mooy Touba beneen bi. tabaxul tamit ay poste de santé mu mel ni ay nit ñoo jóg di wax te wax jooju ñu bari xamuñu lan moo nekk ci ginnaaw Abdou Lahad Say nag bëgg cee indi ay leeral sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu. waaw Abdou Khadir ji li ñoo ngi lay fay di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di ko wax mbokki jullit yi ñuy seetaan ak mbokki taalibe yi. li nga wax danañ ci indi ay leeral yu gàtt rek te nga xam ne ko dégg tamit da nga xam ne lii mooy li am incha allah. li nga xamante ni tey moo jëm ci mbirum poste de santé dafa am ñoo xamante ni jóg nañ di wax ne maire bi defarul ay poste de santé fii nga xamante ni mooy Touba lan moo ci sa tontu. waaye am fan yi ñaari fan ñett gis naa ñu def ay déclaration ci lu jëm ci wàllu mairie bi di ci wax man nag liggéeyuma ci mairie bi duma ca amuma ca benn responsabilité waaye xam naa li ci mairie ak li ci mairie bi ci Touba ñooñu di wax li ñu wax xamun ko ndax nit bu fekkee li nga wax xam nga ko da nga cee indi ay leeral yu leer naññ éclairage public bala ñoo jàll foofu rek dañuy remercier Touba ca kanam gi nga xamante ne ñoom am na ay acte yu facilité yuñ def ci Touba ngir jàppale ko mairie bi ak taxawu dëkk ba loolu ñoo ngi leen ci remercier waaye fekkoon na mairie bi tamit di ci béy waaram kemtulaay kàttanam li bitti bi éteindre li bitti bi te loolu amoon na poste de santé yi tamit ku dem Daaru Karim tey jii da nga fa gis poste de santé bu bees boo xam ne àggagut boo demee pencum héliport ci ginnaaw héliport bi am na poste de santé bu fa nekk boo xam ne mairie bi ko defar ak yeneen yoo xam ne mën na 10 poste de santé yoo xam ne mairie Touba moo ko defar depuis ci ñaari at yi wala ci ñetti at yi ñu génn kon ki nga xamante ne sa bu génn bëriwul daanaka ñaari barab dong ngay dem sa kër ak fa ngay gaaraam placé kooku mënoo wax ci loo xam ne dana concerner mairie bi 100%. maanaam dafa ñi nga xamante ni ñooy wax dañoo xamul wala dañoo jóg pour yàq. waaw loolu moom ñenn la rek ki xam ak ki xamut ndax mairie Touba bu fekkente ne am mairie liñ ko baaxoo xam moo di mairie moo yor courant courant moo ko yor moo yor quota tali moo yor quota assainissement moo yor ay forage léegi mairie bi nga xam ne yorut yii yëpp lim ci yor rek mooy dañ koy defaral ba mu njëkk moom muy def entretien waaw loolu mooy li am beneen ba sa tegu mooy marché yi nekk Touba yëpp ñii wax nañ def seen gëstu wala ñu laajte bu ñu xamut marché yi nekk Touba yëpp bu fekkoonte ne li ñuy taxe yi ñuy jëlee ci marché yooyu recette yooyu chef de village bi ko yilif mi ngi koy verser ci compte mairie bi lu mairie bi bëgg a def dana ko def léegi mairie bi yow yoroo yi yëpp nga ne benn marché nga yor wala ñaari marché yoo xam ne moo nekk sa loxo bu loolu jàllee laneen li nga xamante ne moom nga yaakaar muy budget bi ëttanut Touba. maanaam Touba li muy rëy gis nañ ne bëri na ay marché waaye marché Ocass kese taxi yi fay jóge moom mooy dem ci keesu mairie bu Touba yeneen marché yi chef de village ba fa nekk moom moo koy encaissé te bu ko jëlee du ko jox commune bu Touba maanaam du ko jox Abdou Lahad Ka ba pare tamit 4 milliards wala lu si topp mooy budget Touba loolu tamit yow nga ne munta liggéey ci commune bu Touba ak ni mu rëyee. non loolu loolu xam nañ ko sax budget bi 4 milliards ak Touba ñu ne deuxième ville
ñu mu àgg ci capacité benn maire yi loolu buruñ ko wax tey ji dañoo war a wax ne maire de ville la ñu waroon di wax. waaw léegi bàyyi laat lan moo tax yeneen marché yi tey ñooñu xaalis boobu duñ ko versé ab laat ka. loolu ni Touba di tëddee ndax am na ci ku ma gis koo xam ne moom lay wax moom li mu njëkk war a kaas mooy fexe ba marché bi nga xam ne mooy ci moo nekk ci quartier baayam lañ fay recette yi fay jugee ñu di ko verser ci mairie bi loolu problème la boo xam ne maanaam sëriñ bi rek mën a jël décision saafara ko ndax ni Touba tëddee quartier bu nekk dafa am ñu ko moom ña ko moom tamit kenn ku ne da nga faa teg ka nga xam ne moom nga doyloo loolu moo indi mooy li maire bi doxee mooy lu xam moo indi li leneen lu mën a doon di doxee ci dëkk ba. léegi lu jëm ci mbirum éclairage public kese lan nga ci mën a wax loo xamante ni tey rôle Abdou Lahad Ka. xam nga ñoom dañuy wax éclairage public bu ñu ko waxee public bépp lépp lu ciy nekk tey dox lu ne maire ko war a def moo ko war a saytu moo ko war a doxal forage yi courant bi leen di doxal. hôpital yi courant bi leen di doxal mooy poste de santé yi ndax Touba benn hôpital la mooy moom la foo te ñoom daanaka àttan nañ ci yenn paiement bopp waaye yeneen poste de santé yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Touba tam maire yi di fay courant bi wala mu leen defar ci yenn acte yi nga xam ne mooy moo leen di jàppale ngir seen doole mën a renforcer wu loolu daanaka bu ci maire bi génnee problème am. yeneen hôpital yi nag ay ndaamaatu yooyu ay hôpital lañ yoo xam ne day yu mag bu fekkee ndaamaatu la day spécial wax na ne dafa dépendre ci état 100% bu fekkee meuble faussé la maanaam dépendre ci état 100% dafa privé ba mu ëpp mi ngi mel ne nga dikk Ndakaaru gi di ne CTO ne Dantec noonu la demee CTO fi mu doon nii daanaka dépendre ci état 100%. léegi daal maanaam ci tënk Abdou Lahad Ka def na ay poste de santé lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram def na ci ay jéego ci commune bu Touba maanaam loolu ab laaj la lan nga ci tontu. loolu moom dafa leer nañ ne Daaru Karim rek boo fa demee fekk fa lu bees. léegi ñi koy wax fan lañ ko teg. teguñ ko fenn ndax ñoom dañuy guddee te di naajee yow nit booy guddee te di naajee yow yaram fa ngay gaaraam place ak saal bi ngay toog foofu loolu mooy sa jëm waay munoo wax ci ab dëkk tey bu fekkoonte ne ba nga xam ne yor nga responsabilité ab dëkk ba nga xam ne baat 100% yoroon nga ko nga nekkoon fii daan waroon a am ay idées yu baax ci dëkk bi ak i xalaat maanaam booba tëloo ko la nga tal moo di maanaam bu voyage jotee wala nga dégg kuy tëgg ay musique ak yooyu nga dem seetaane ko kooku munoo bàyyi ba sa mbir jeex nga ñëw di défendre ab dëkk loolu mënta nekk. yow sànq si sa biir wax Baye Lahad Seye da nga tudd Touba sa kanam dafa mel ni dafa am ñuy méngale Touba sa kanam ak commune bu Touba. Touba ca kanam moom mooy li ma wax rek maa ngi leen di remercier di leen ñaanal yàlla dafa gën leen a defal jàmm ak ndam ku dem seen archive premier archive yi nga xam ne moo amee ndaamaatu moo départ ndaamaatu ci inondation ba da nga ma ca gis déclaration yi yëpp maa ko doon def kon comprendre naa xam naa lan mooy Touba ca kanam Fallou Ndiaye mi nga xam ne mooy administrateur bi xam na ko Touba ca kanam maa njëkk a defaan maa njëkk a wax communication lu génn ci diaspora bi Espagne kon loolu xam naa loolu li ñuy def éclairage public bi ñu def ndigal lañ ci am muy ndigalu sëñ bi boole leen ak maire yi ñu ànd di liggéey mooy ñoom maire da leen war a wax Touba ca kanam indiwul ay poto yi làmp ay làmp la indi di ko monter ci poto yi ay làmp la indi di ko monter ci poto yi kon bu ko monter ba pare kan mooy fay courant bi ñoom bu fekkee loolu long la nañ continuer nañ bu facture dikkee na leen ko maire bi jox. yan kàddu moom ngay tàggoo Serigne Abdou Lahad Mbacké Seye. kàddu yi ñuy tàggoo rek mooy ñooñu di wax di défendre loo xam ne xamuñ ko te ñoo xam ne ñoom ëllëg bis mën naa ñëw ba ñu xëy yilif yoon wi ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir biñ dikkee ci yëfi sëñ bi ci liggéeyu sëñ bi yàggut ñu ciy wax loo xam ne xamuñ te it loolu la leen ko waral mooy ay jafe-jafe ak ci coono moo leen teg lii ñu nekk kon ñu ngi leen di ñaan nit ki lépp lu muy wax te nga xam ne mën naa dox ba mujj say loxo nga rafetal ko sàmm say kàddu
ngir ne ëllëg du loolu olof di wax du añ ju reer waaye lu moo tax sidd la. waaw mais Baye Lahat li nga wax ni kon dafa am ñu sant Mbacké ay Mbacké ñoo xamante ni tey mën nañoo jàpp ay sëtu Sëriñ Tuubaa yu ŋàññi Abdou Lahad Ka maanaam. xam nga man li may wax dama ko mën naa ko wax gone yi liñ nekk lañu war a bàyyi du ma ne gone yi mooy tamit ñoo bokk génération ak ñi nga xam ne xaw nañ ma mag tuuti seen chantage yi ñu nekk jàpp dañu ko war a bata dem liggéey jàpp na ne lépp luñ am ay waxa leen koy may lépp luñ am maanaam chantage ak wax nit ki lu bon ak defi vidéo ak nangam ak yu xeet yooyu moo leen ko mel loolu la ñu war a ba amuñ idée bi ñu am muy idéologie bi ñu am muy lii ñu nekk la ñu war a teg ci suuf ginnaaw amuñ métier nag dañ leen a jàngal alxuraan ak xam-xam ñu jàng ko ba pare métier bi ñu am mooy dem jàngale ji ak bayyi leneen lu ñu def loolu mënuñ ci am satisfaction ci lii la ñuy dëkk kon nañ teg lii ñuy def ci suuf loolu doo ngay samay kàddu yu mujj yu tëjee wasalaam. jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi woon ci baolinfo.net tey nag dañoo seqoon waxtaan ak Serigne Abdou Lahad Mbacké Say mu doon indi ay leeral ci commune bu Touba ci lu jëm nag ci taxes yi nga xamante ni tey marché Ocass kese moom mooy dugal ñeneen marché yi ci chef de village bi nekk ci gox boobu la ñu koy versé te ñëpp jàpp nañ ne xaalis bi dafa waroon a ñëw ci commune bi ngir mbir mi mën a saafarawu beneen bi tamit budget bu Touba attanul commune bi ndax Touba ni muy màggee moom moo gaaw Serigne Abdou Lahad Mbacké Say leeral na tamit poste de santé yi nga xamante ni tey Abdou Lahad Ka maire Touba def na ko ci biir dëkk bi xam ne lu waay gàtt ab tànk wala lu waay gàtt gis-gis gis nga li nga xamante ni maanaam moom la def ci dëkk bi ak lu jëm ci wàllum éclairage public. kon mbokk yi ma ngi noonu wax na tamit ñi nga xamante ni daal ñooy toog di chantage di def ay vidéo demuñu fenn ngir di ŋàññi maire bi te teguñu ko fenn loolu ci la indi woon ay leeral ci baolinfo.net jërë ngeen jëf jàmm ak jàmm.